moo gën a wóor ah yàlla nu ko yàlla fayal tey sax bés bii dafa spécial comme ni ma koy waxee ndax bés bii la bàyyi laay yéen woon tubaab ba ci kaw dóor ci suuf waaw ñetteelu fanu koor waaw laay maxtaar bés bii la Seydina Limaamu yéen woon tubaab bi ba ci kaw ma ni dóor ci suuf ñetteelu fanu koor la woon wallaahi gaa ñaa ngay gën di jaxase nasaraan bay gën di xase te naan leen bés buñ tasee dootul tuddati rabbana gaa ñay diisoo ci ay mbiram ñii naan bu nu eggee ca moom nan ka sànki ñii na ñoom nan leen ko laxi àddina fekk na bàyyi ji nee na woon ay taalibeem ku fi ñëwoon naan damay rey itam bu kenn jóg bàyyi leen maag rab ndax walla u ñax si mu ko mi nanaas ñu naan ko yaa imaamalaay du ñu muñ loolu imaamalaay naan tawakkaltu alalaay wakiilu naa ci rabbana bañam ne génn di seetaan imaamana wallaahi tey la woon ah laay moom Modou laay Maxtaar laay Madina laay tey jii la woon ndax itam réew mi bu ñu waxee rek ñu ne nañ waxante dëgg rek waxuñu pour dara de mais déglu ma xel dañu naan na ñëpp wax Maam Bamba merci ndax moo ñu dimbali ci tubaab bi merci parce que dimbali nañ ci tubaab bi waaye nag itam alxuraan nee na waylun lil mutaffifin allazina iza ktalu ala nas yastawfun wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsirun ah yow da ngay natt rek yow booy ñëw di nattalu ne nattal ma ci bii bu ma nattal ci bii ñeen ñi jënd ñëpp xam ngeen jaay ma ci bii bu ma jaay ci bii waaye boo demee ba yow yaay jaay nag lu la neex ngay jaay manul ne Cheikh Yaab manul alxuraan mooy tontu saa su ne ñiy mës-mësal bu fekkee sa côté la nga ne biro ba ca Ndar ña fa demoon ñëpp nangam ak nangam loolu dëgg la biro ba Ndar na fa demoon ñëpp waaye bàyyil xel bésu tey bii wallaahi gaa ñaa ngay gën di jaxase nasaraan bay gën di xase te naan leen bés buñ tasee dootul tuddati rabbana wallaahi lan moo andi loolu te bàyyil xel at yu bokkul lii bi muy am c'était en 1887 ba sunu maam Bamba di dajeeg tubaab bi c'était en 1895 ma ne seqee na waay kon boo toogee ci télé wax la maam Bamba def mais am na lu ko fi jiitu woon ku jàkkaarloo ak tubaab bi nangam ak nangam dama ne li kii def tubaab bi déglul bu baax liñ lay wax wallaahi lan moo xew tubaab yi dañ fa yónni ay agent secret démb barki démb ñu ñëw bi ñu ñëwee dal di toog mu mel ni premier jour koor deuxième jour koor troisième jour koor bàyyi laay bi ñu ñëwee bàyyi laay ne leen ah laay xanaa lu xew ñu nekk ñu dey dañoo yàgg ci tubaab yi nag nekk ci ay mbir ñu dégg sa oote bu tedd bii ñu bëgg a defaru suñu àddina ak alaaxira ñooy nanu ñëw jébbalu bàyyi laay ne ñoom maam Abdou Guèye ak ñooñu ñii wat leen ngeen sangal leen te fépp fu may tere nit ñoom am nañ fa accès sala buur yónni ñaari ndaw ya di alkaati sekkare
ba ñu yegg seete naan kama diyoon ñun déggam nanoo ñu yónni bi yawmil arba'i ataw mu ne fii daari bil faxsi nazal ca àllarba ja ñu yónni d'abord ay agent secret bàyyil xel gis nga nit lu fi am rek nañ ko wax nangul nañu ku ne li nga def ci réew mi mais kenn du nangu ñu suul lii bu ñu nee Maam Bamba merci ngir tubaab yi kon ne ñëpp ni Baye Laye merci jërëjëf déglul bu baax wax nañ fi toog nañ ci plateau yi sëriñ se bañ daje biro ba ca Ndar alhamdulilah Baye Laye du sëriñ loolu moom d'accord te Baye Laye da caa bokkul demul woon waaye bii demul dañ kaa fekk si bi mu ñëwee lu xew ki nga xam ne mooy seen njiit dafa ñëw taal ba mu egsee la dal di taal limaamu naa ko bul sonal sa boppa teg loxoom mu fay mu dal di mer ba jaaxana Baye Laye nee na mag ñi yéen tey di ngeen ma daan jiital jàkka ji ñu ne waaw mu ne bii yoon jiitu leen ma jàkka ji mag ñi nekk jàkka ji di sikkar heure bii ñu doon wax ndax moom lañ daan jullee itam Baye Laye nekk ca kër ga ñoom ñu ñëw ne fii lay nekk jàmmalaay fii mu nekk tey nañu fa ànd ñu dem fekk ka fa rey ka mbiri jeex ba ñu demee fekk ñu ko fa ñu ñëw fekk mag ñi di sikkar ci ginnaaw frigo la jàkk ji nekkoon àddina bi yëpp nañ déglu li ñuy wax ragaluñu ko te lii ñuy wax loo fi gis am na fu tudde ifan fa la mbir yëpp a nekk ku ne dem fa di nga xam day fekk nag am na pour boo fa toogee bu la neexee nga feeñal bu la neexee nga nëbb waaye lii kenn du ko nëbb ndax Baye Ablaye Thiel fa mu tàmbalee moo tax su ma nu maatu wax foo li yot feewoo bi noore la wallaahi gaa yi taxaw temm pour fay leer gi wallaahi waaye wallaahu laa yatfaa lahu nuurun izaa maa dala xanaa bu ko yàlla taalul de mais nee na yàlla lu mu taal kenn mënu kaa fay wallaahi moo tax mu teg ci ne fii yawmi arba'i ataw fii daari bil faxsi nazal agent secret daal di ñëw ba ci bis bii ñu jékki-jékki ne Seydina Limaamu ñun day laay comme ñëw nañu njaboot gaa nga Ndakaaru dañoo bëggoon nag dem jëli njaboot gi ñëw Baye Laye ne du ngeen xaar ñi leen yónni woon du ngeen xaar ñi leen yónni woon ma ne la ñetteelu fanu koor la woon ñu daal di rocceeku nii tubaab yi ñëw jaar fële jaar ci jàkk ji fekk mag ñiy sikkar ku leen di sikkarloo ñu ne Seydina Limam anama ñu ne mu nga kër ga ñu rëppatal jëm kër ga mag ñi bàyyi julli ki topp si fekk Baye Laye nee na woon ku fi ñëw rek yéen santewu ma leen lu dul tudda yàlla wallaahi xam nga ni làmb sax boo fay dem foofu ñu tuusal la mag ñi comme moom yàlla la ni tawakkaltu ala la man ci yàlla laa wéeru mag ñi ñëw tubaab bi ñëw fekk saxet yi xar ko dal di jël gisul Baye Laye mu ne bu ñu taalee saxaar si bu ko waree dina génn wallaahi ñu daal di taal jékki-jékki tap gis sanga bi si ginnaaw ñu ne la mu ne alaay du tàkk teg loxo mu fay ñu taalaat mu teg loxo mu fay ñu taalaat mu teg loxo mu fay lu xew bi xar bi xas dal fana fasaara naaru balal taal na tàkkul tubaab bi laa lay wax de mu taalaat tàkkul mu génnee fitalam ca la imaam Saxiir wax ne mu daal di génnee fitalam goo xam ne wax nañ ñoom kenn du ko tul ba ku mu jam nga génn àddina wallaahi limaamu daal di koy dëngal noppam ba nekk téqal mu téq yetti yoon tàkkul lu xew muy doog a génneeg ceen moo tax mu ne bi xar bi xasdal fana
fasaara naaru balal fitalam nga day au lieu mu génnee tàkk-tàkk mais daa mel ni luy génneem ndox lu xew mu ne fa karraram yu bi fa ajjazu fi axlila mu baamu ko téqal mu téq tàkkul bàyyi laay nekk fii day baa fi tiiree mu ne waaw mu nekk bal bi bu duggee bopp bi toj yóor gi tasaaroo mu dee téq dénk ak nopp bi waaw waxaa idun lahum rama fii usni saydi axlila ci noppab Seydina Limaam ci tàmp bi fii lii amul benn sëriñ bu fi jàkkaarloo ak tubaab bi mu demee nii combat la de waaye kim ko séqal ka man wallaahi ndax Limaamu Laay ku mës a ñëw sa moom ak say daraja sew loo am amit ma xaama sew ngir martabaam ya kawe bàyyi laay koo mën a doon booy ñëw di sew alayhi salaatu wassalaam mu baamuwaat sànni fital ga lu xew mu génneeg ceeb lu xew mu ne suma asaara sijnuhu bi yaddi muxtafi rasul ki ñii nga xam ni moom jeexital rasulillahi moom moo ko xañtu te moom la mu ne waaw mu ne moom la bëgg a ceene Limaamu dal di koy tàllal loxoom mu ceene bàyyi lay ne laa ilaha illallah ceen nga fettax mu ne faltafati saydu bi fataara sin waajila laa ilaha illallah ceen gi ne fét lu xew fital na taal na ceene na sottiwul suma saaloo mu songa Seydina Limaamu yëkki ba ca kaw dóor ko ci suuf ba gaa yi yéew ko di warante naan damm na mag ñi nee na ñu nekkoon tongoon ñu ngi seen tubaab bi ko bàyyi lay yëkki ñoom mu ngaa xeex ak tubaab ba de mu ngaa xeex ak tubaab ba de mu ngaa xeex ak tubaab ba de bàyyi lay yëkki ba ci kaw dóor ci suuf 39 yi daw fii ci lëmbëg lu la leen dex gi téye moom mu des fa bàyyi lay romb ko julli ci réew mi nee leen bàyyi lay merci kii toppul ci nii de ànd ak ñoom rek fu ñu ko jaaral lu mu jaar fa déedéet moom dafa songoo te fii poñante sax amu fi bàyyi laay dafa songoo lii may wax du lu ma loo xamante dama ko créé nii de way yaa ngi nii imaam Saxiir wax ko ci olof mu songa Limaamu fa mu taxaw Limaamu yëkki ba ca kaw dóor ko ci suuf ba gaaya yeew ka di werante naan ndax dam mana suma saaloo mu gis bàyyi laay ni mu toll rek mu ne xam naa kii maa ko man mu songa bàyyi laay téye ci ceinturon bi roof ko galgal muy bàyyi xam nga su ma la roofee galgal da ngay bay di rasu bàyyi laay bàyyi ko rek mu dem bàyyi laay yëkki rek dal di koy dóor dal di jël om bi teg ci dënn bi wallahi azim romba ko wallahi bàyyi laay si la ñu nekk lu xew ci instant boobu mu ne suma wallu muhariban xawfan ala rasulillah ay lay ko koy song da nga xamul Limaamu Laay ku mës a ñëw ca moom ak say daraja sew loo am amit maa xaama sew ngir martabaam ya kawe d'accord nañu nga nettali nu Maam Bamba ndax sunu fierté la waaye nettalil Seydina Limaamu ndax moom Seydina Limaamu bosam ku ñu fi teg sa bos bosu bàyyi laay gën a leer ndax moom dafa songoo yenu ba ci kaw dóor ko ci suuf romb ko julli ji ak nag xel mu dal Maam Bamba yàlla def na mu dem ca bureau ba ca Ndar ñu ne mu julli fa ay ràkk jàng fa lam fa jàng waaye bàyyi laay itam da ko yenu ba ci kaw dóor ko ci suuf dem julli ci tisbaar alayhi salaatu wassalaam ala saa nag seeni ki nu wóolu naxunu jaaraama bàyyi la wallaahi war nañ ko wax merci bàyyi laay def loolu romba ka ñëwaat fekk ko fi mu tëdd 39 yaa ngi fii ci dex gu ñuy wax lëmbënglu yow nag boo dëkkuloon fii xamoo fii secteur bi miinoo ko yooyu mënoo ko xam ñun ñi fi dëkk ñoo xam loolu ak dex la gu nekkoon fii
li ko dale ci rond point Philippe bii jëm na le ba Wakaam ñoom dañoo tiit ba seen direction ñu changé jaar ci dex gi waaye bi ñu ñëw jaaruñu fa mu nekk loolu ñu wax sable mouvant mu téye leen 39 mag ñi jóge Yoof ñoo ne Limaamu yow day tubaab yi nga doon xeexal dex ga téye na leen bàyyi laay dal di oo maami Abbi Diouf muy góor gi Abbas Diouf mu nekk Abbas mu nekk laay mu jël musuwaar def ci suuf ne ko baa demee boo ko ci sottee dina leen bàyyi ndax buñu demee am lu mu am lu ñu nettali ñu bañ kaa nettali ñun nag dañ koy nettali fekk na moom seen commissaire bi ñu àndaloon bàyyi laay fekk fi mu tëdd mu upp ko malaan mi mu xëxi bàyyi laay ne ko noonu ab yàlla bi doo dee si suufas yàlla si waaw ndax fa maa sa tobatul bayda fii baldatihi bàyyi laay suuf su tey rek la yor suuf su laab rek la yor kon noonu ab yàlla boobu du tëdd ci suufas yàlla ci tedd ay maxtaan mu dab leen ba ñu eggee ca bu dañ ko wax ni ko kooku du nit kooku ay mbiram yéeme na bés boobu la sëriñ Dakar o mag ñi juróom-ñaari dëkk yi par 3 personnes la ñuy o ñu nekk 21 personnes ñu ñëw fii pour ne dañuy jubaat le limaam ak tubaab bi fekk bàyyi laay bi ñu foree ceen gi bàyyi laay oo jarbaatam bii nga xamante ni bii mooy Mamama Diagne mu ne su ma jëlee lii jox kab jàmbur dañ naan dama ragal dinaa ko jox sama jarbaat bii mu yóbbul leen ceen gi xam nga kon tubaab bi daw nañ de ku daw ba fàtte fa li nga kii xam ne kon daw nga wallahi azim maam Mamar Diagne yóbbu ko bi tubaab yi ne dañuy ñëw descente fii ci Yoff Serigne Dakar ne leen déedéet kooku sunu doom la bàyyi leen ñu waxtaan ak moom ñu ñëw nekk limaamu doomi dëkk bi nga dañoo bëggoon jubaat leen ak tubaab bi ba bàyyi laay neen dina leen recevoir ñu ñëw fekk bàyyi laay jóge ci jàkka ji ñoom ñëwoon nañ ci kër gi ñu daje ci ëtt bi mag ñi nekk kon nag bàyyi laay ne leen déet balaa ngeen dem da ngeen di lekk ba pare dafa mënoon teral ga toggal leen mag ñi lekk ba pare mu ne leen waxtaan bala moo neex ci mpénc lañ koy def bàyyi lay ragalu dal di ànd ak ñoom ñu dem ba ca pénc ma mu ne ana Isaama Ndaw maam si di toll ci 9 ans jëm 10 ans mu téye ci baaraam di dox maam si di topp ci wallaay moo tax gaynde ak njoloor am na ñu ñëw ñu nekk limaam yow doomi dëkk bi nga fii nga juddoo te waroo seetaan lu yàq dëkk bi mu leen di déglu rek ñu bëggoon nag taalibe yi sax mën nga leen bàyyi ñu dem te yow sax bu la neexee nga jaamu sa borom ñu jubaale la ak tubaab bi bàyyi laa ne leen man meddam yàlla mi ndax dinaa dàq tani yàlla yi daal di jóg taxaw ne cas maam si di teg ci mbagg mi wëndeelu ne lii ma yàlla yónni xam naa sama dee bu jotee dinaa génn àddina waaye su ma génnee àddina te li ma yàlla yónni matul àddina des benn bés jant bi roof benn laaf bi mu des benn laaf bi yàlla dina ko fi téye ba ngone si màgg eggali li may oote daal di koy cëppeel jataay ba tas ku nekk naa waaw lu mu wax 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 wallaahi ku fekke woon ba ngay woote xam ni yaay ki fi man xërëm yu rëy ya ca biir yoo xam ba yàgg la koy muum semmal nga leen ba nuy jaamu yàlla kenn dootu yow yónneen bi yaay mbër mi xàlloon yoon waaye ku fekke woon woote baag naa fexe yaak ña bañoon dellooti daw ngir ga duniyaa toppa duniyaa ba dee ngir ga bànneex toppa duniyaa ba dee mu ne ku dem ñu ngay réccu ngir layoo ba fay sax dal di leen fii bàyyi defe naa bisu gàddaay bi toom bi waatoon na tuur bu ñu doon bay bàyyi Musa Ndaw ndax bisu gàddaay bi ci kanam la waaye na àddina bépp xam ni fu ñu nee Maam Bamba jërëjëf ci réew mi li mu def ak tubaab bi d'accord nañu nangu nañ ko ndax lañ ko wayal dëgg la ñu ngi koy wax Moodu Bamba yaa tukki woon ba nga ñibbisee lañu fal gërëm nañu Ibra Faal min woon Bamba doon la mu tontu biro ba ca Ndar moo ko yóbbu maa yombe mu ne ña gàntu woon lan nu fa wàcca yóbbu doomi maam waaye kii moom déedéet dafa taxaw songo la def de waaye duñu wax songo bi am déet Moodu Bamba ñoo ngi ci yow duñu dëpp duñu daay duñu daw d'accord nañu foo mën a jëm yóbbaale nu Bamba doomi maam xanaa loolu dëgg la am déet waaye fii
fii ci Yoff fii ci Seydina Limaamu fii xanaa déggoo li ñu sikkar ndax buñ ko tëbee dem ca gàddaay ga rek histoire yi dafay lifin waaye histoire yi boo ko toppee moom dem na ba ci Seydina Limaamu ñu ne léegi dañ koy exiler bàyyi laay ci guddi googu bañ fa defaatee seen descente ba wax ba mu yëkki maam Seydi ba teg te guddi googu la bàyyi lay ànd ak Demba Mbaay Ali Mbaay Cerno Saar Coom Abdoulaye Samb dem gàddaay ñu ne lan xam ngeen ni ku bëgg a xeex kay da nga naan kaay ñu weetoo keroog la gàddaay ba bërëb bu ñuy wax malika ci garab gu ñuy wax ngejj njiin ne ab tànkam du weesu hauna lii moo fi am ñun suñu histoire dañ koy wax de te suul ker du teewee ker feeñ te di ker dafa féex neex ba booy egg di nelaw ngelawam li daa neex booy egg naan selaw du du ventilateur moo lay upp a jóge ci law climatiseur yi aljanaay upp ku fa taxaw nga am jàmm am noflaay ku am lii faw nga raw loolu maa ko wayoon nee naa ko sa ker gi dafa féex neex booy egg di nelaw xam ngeen ni léeg-léeg fii gars yi nga péex mi macha allah ngelawam li daa neex booy egg naan selaw jàmm laay booy egg li ngay jëkk def bay teg te pourtant du ventilateur moo lay upp ab fa bu dul fii rek ventilateur moo lay upp ba pare jóge ci law naar moo naan law courant ma ne climatiseur yi aljana mooy upp ku fa taxaw fee nga am jàmm am noflaay kon ku am lii faw nga raw kon essayant d'effacer tes preuves c'est très difficile bàyyi laay lim fi def nga bëgg fi jële da ngay sonn rek incalculable en est la somme c'est difficile bàyyi laay li mu fi def jéem a lim xar baaxi njiin ak duusi géej ñoo bokk yem am de c'est très difficile incalculable en est la somme man sax damay compter il en est plus que ça bi ma dalee di wàññi sax dafa mel ni suuf laay compter wallaahi bàyyi laay li mu fi def boo fi toog di ko wàññi day mel ni sax da ngay téye suuf il en est plus que ça et pourtant te Seydina Limamou nous aide à combattre tout ce qui est difficile bàyyi laay ak tubaab bi 87 Mam Bamba ak tubaab bi 95 kii moo jëkk song tubaab bi duma leen kii ànd ak tubaab bi waaw kon nan la ñu mën a tëbi bii di wax bële bàyyi fi bii yow miy wax nag ba bëgg a suul bi alxuraan nee na waylun lil mutaffifin yow sa bos rek waxal da ngay wax te yàlla tax te réew mi la kon nag wala nga wax ni ñun ñi bokk ci kuréel bi nañ ne merci waaye boo xësee ba ni réew mi ku fi jàkkaarloog tubaab bi waxal ko li mu def ndax bi nga nee réew mi ñun ñu ngi ci biir kon dañuy wax suñu bos waaye boo ne woon ñun kuréel bii ah nañ ne merci yéen kooku yéen la engagé waaye bi nga nee réew mi nag ci biir réew mi la ñu nekk kon par force dañoo war a wax itam bii ndax ci réew mi la te ci réew mi la ko defeew ko Kañabon safurla defeew ko Gànnaar defeew ko Guinée defeew ko Côte d'Ivoire fii la ko defee fii ci Yoff jàmmalaay lay yéen tubaab ba ci kaw dóor ci suuf yow miy wax nag alaa yazannu ulaa'ika annahum mab'uusuun li yawmin aziim yawma yaquumu naas li rabbil aalamiin bàyyil xel ne di nga dekki man mii di wax dinaa dekki keneen dina dekki te wallaahi bu ñu dekkee ci kanamu yàlla danañ xam ne lépp dëggal wallaahi kon nag moom Seydina Limaamu ba mu ca paree damay dem ca fin ba mu ne waat tubaab yi ñëw ci moom Carpo ak Marchand lii ku ko xamul ñëwal nga laaj ko lébu yi ñu ñëw ci Seydina Limaamu ku nekk damaa bëgg nga ñaanal ma pour ma falu bàyyi laay ne que diw yaay falu waaye diw yow mii doo falu te yow diw mii boo faloo not der bu ñuul mu nekk ci yow mii lay mujje nit ku weex di not der bu ñuul fii ci yow mii lay mujje ñu def élection bàyyi laay ne Marchand Carpo gañ mu ne déet ñii yuuxu bàyyi laay ne déedéet ma borom waxuma loolu ñu courant coupé ñu jékki-jékki waat ñu yaa ci bàyyi laa ne lii la ma borom wax waaye comme ne woon naka yow ci der bu weex fii lay mujjee ilife Sénégal ci yow mii ñu jékki-jékki Blaise moo dem ak moom élection Blaise gañe ka ñu andi aw taasu mag ñi lébu yi di ko wax yow boo dul lébu dëkkoo ci dëkk bi kooku engagé wu la waaye ñun lébu yi lii lañ doon wax xar mu weex mi dañ na bu ñuul bi Blaise Diagne gañe na bàyyi laay ko waxoon bàyyi laay moo waxoon loolu booba lañ fi jógee Blaise toog fi gars yi di fi toog ba nii mag ñi di wax loolu
xar mu weex mi dañ na bu ñu ak xar mu ñuul mi dañ na bu weex mi Blaise Diagne gañe na bàyyi laay lépp lu mu wax dëgg la sadaqa laahu imaam laay mahdiyuna fii kulli maa xaaloo ko yara bàyyi laay lu mu waxoon gis nañ ko waaw kon nag bésu tey bii laa yéen fu mu nekk daf ko war a bàyyi xel ndax bu ñuy wax indépendance bésu tey bii 3 bii 3e jour koor mooy suñu indépendance si la bàyyi lay duma tubaab yi bés booba la tubaab yi bàyyi Seydina Limaamu may ko jàmm ba ñu demee ba ngeen jaga ba ñu ko jàppee sax bàyyi laay dafa ni leen kaay leen ñu dem ngeen yóbbu si ñi ngeen yaakaar ne man nag dara ci oote bi Mam Bamba ba muy way na gàddaay gi alayka sallam daaban wa karra man bi ka azam lantimaa yi sallam alayka bi man alayka mais nag muslin alayka inda rimaax mu ne mucc xéewal na nekk ci yow ca gaay ñi nga xam ne yoroon ay xeej mbaa mag ñi bi ñuy dem di seeti bàyyi laay amul ñu yoroon ay xeej ñi yoroon ay jaasi ku nekk li nga am ci ngàndaay mais xeej bàyyi laay mucc ci ñoom fii ci ngejjëk salaasa ayamin lañ jiin am foofu gaa yi yeewu leen xool bés ci xayrul alamin amoon sa xaari sawri moo tax ku la sooru nga kay muñ laajul day xëy li ka dóor du ka waajal day xëy li ka róor di ko semmal ya rasulallah yàppani tubaab nga rek ba pare dëkk bi ànd ak yow rek nga song Seydina Limaamu bu ganaar songe bés gaynde muy ree di ko raay muy bonde dafa laajul nag wa ca fande ya rasulallah mu sang bés sàllaaw ku la bañ yow lay war ku la tuutal doy nga ko tiital ku la xas yaa tax muy kër ya rasulallah nu sang be xam nan sa teraanga defal xam nan ni nga baaxe defal xoolal ni nu sonne ya rasulallah nu sang be sàllaaw ku la bañ yow lay war ku la tuutal doy nga ko tiital ku la xas yaa tax mooy kër ya rasulallah réew mi kuy der bu ñuul neel Seydina Limaamu merci waaw moo tax mag ñi ñoom def nañ seen wàll fii ku fi nekk ba Dakar gii sax ku fi ne ameel nga cant ak ngërëm borom taax mi Seydina Limaamu kenn rek moom merci ci réew mi te mooy Seydina Limaamu wax naa barki de may waxtaan ak sama benn xarit ndax ñun am nañ ay xarit ci murit yi am ko ci tiijaani am ko fépp may waxtaan ak moom ma ne ko gis nga Dakar gii kenn moo fi wax ay wax yu wér ju tegu ma ne ko léeg-léeg ma dégg sax ngeen ne sëñ bi dafay ñaan ma ne ko man day téere bi ma yër mu ñaan ba muy ñaan lan la wax hëb lii idaamata maa tuxibu wa tartadi fii maskani ndax Dakar mu ne déedéet Touba la tii la katan si do kon Touba la ñaan am rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu la daa Touba am déet foofu la ñaan waaye fii ci biir Sénégal jàmm moo fi fanaan lu tax mu ne maam Limaamu seen maam moo fi ñaan salaam ak ngëneel yu baawaa moo taxaw fii ana xam-xam ñoo dañ koy uti alal dañ koy uti lu mu laaj ñoo dañ koy uti mu tourné ne fii moo la fan ñu ne ka saw mu ne déedéet moo la soowoo bi mu ne laay lépp may fekk si fii ne sarxayaati xarbayaati yaminiyaati sima kon nag su dee am na ñu jëflanteeg tubaab bi waaye ñun am nañ ko jëflanteeg tubaab bi yemu ca wallahi kon ñu wàcc léegi ci Seydina Isa waaw maam Seydi itam am na fekk tubaab yi di am na bés sax bés xam ngeen tribunal bi dégg ngeen histoire li tax ñu indi ko Dakar ndax Thiès lañ daan àtte ku ne xam na ni Seydina Isa tubaab bi convé nañ ko xam nga soo waxee histoire dañ naan non dañ ko créé maam Seydi ba sam leer na xanaa
am déet dañu ne bés boobu maam Seydi wax na loo xamante ni macha allah neexu la wax lépp fii ngeen may fekk si te fii lañ ko fekk si commencé di àttee fii am na bés tubaab yi yor seen clairon gis nga fii ginnaaw kër Chérif Ousseynou Laye tubaab dañ fa créé woon gendarmerie maam Seydi moo ne leen mukk jële dàq leen jële leen fi wallaahi moo leen fi jële moom Seydina Issa tubaab yi ñëwoon nañ yor seen clairon di mbiib di nangam ak nangam maam Seydi génne leen tuug ñu réeroo ñetti fan wallaahi kon nag bi ñu demee ba nit ñi di laam-laame tubaab yi nangam ak nangam kan la fi tubaab yi invité ci exposition bi nekk fee ca Vincennes ñépp a ngi fi maam Seydi kese fi dem France njool ma dem France ñu ne cëy yan ka fay garaat ba mu doy njool ma del si réew mi ni cëy Seydi doy nga kéemaan waxuma la bàyyam waaye moom Seydina Issa am déet tubaab ya jox na kay médaille muy kóllëreem te naan ko kaay ñu dem France ngir yaa nu doy loo ñaan ñu may la jaaduna arab ya tam teel ka mu ñëw alaaji ba silwi ñëw nan roohu laay kenn du yow makka la jox lii ku nekk def nga nangu nañ ku ne li nga def te sant nañ ci li nga def waaye nañ ñu nangul itam li ñu def te ñu bañ kaa nëbb mu mel ni amul ku fi def ñun bu ñu naan tubaab bi jërëjëf du ñu ko waxel keneen Seydina Limaamu lañ koy waxal wallaahi Seydina Limaamu lañ koy waxal réew mi nag dafa fekk àddina dafa ñor ñu bari waaye taarixu réew mi lu ñuy wax ci réew mi fii lañ ko jële maam Seydi bi mu defaree jumaa ji nga xam ni dégg nga ñu naan dara boobu ni fa léegi ngay taxaw réew mi di ko jàmbat boroom Ndar commissaire ak tubaab bi buur ya fa nekkoon waaye kon xam nga ni ñu yàgg nañoo ak tubaab bi waaye yàgg nañu yaru ñoom tubaab yàgg nañoo yaru ci seen kanam ak tubaab buur ya fa nekkoon ne maa li mbay nay way bàyyi limaamu ñëw tubaab yee doon wax maa li mbay nay way bàyyi limaamu ñëw na ba way kon nag ñu ngi sant yàlla di wax laayeen ni nañu téye suñu histoire et puis ñu xam ko itam xam itam suñuy bés bii naka àddina bépp xam ci la bàyyi laay yenu woon tubaab bi en 1887 daanaka ñu teg ci 9 ans tubaab bi doog a jàkkaarloo ak maam Bamba kon nag bu ñuy leeralati nañu seex tex farle li bokk ak li bokkul bàyyi laay kenn man ta fexe ba mu dem bureau ba ca Ndar maam Seydi demu fa kenn demu fa jamono jooju bàyyi laay du mën a tubaab yi ànd nañoo ak moom yóbbu ko ba Gorée ñoo ko mujjee libéré nekk sax defe naa ci Covid bi defoon nañ ci ay vidéo ba tribunal bàyyi laay tubaab yi oo lébu yi oo Seydina Limaamu wallaahi ne lébu yi lu ngeen bëgg ñu ne waa kii day moom ngeen ko mën a sànq lu ngeen mën a def naa bàyyi laay ngi dégg de tubaab yi indi bàyyi laay nekk li nga dégg nag loo ci xalaat mu ne man day wa nahnu waahidatun fi nisbatin wa xabilatin wal ajdaadi wal abaay wal umam maag ñoo ma bokkale mën nañoo génnante suñu biir bu dee da ngeen am lu ngeen leen di topp yéen tubaab yi man jéggal naa leen jéggal leen leen moo tax imaam sax ne limaamu yërëm leen ngir xolam ba yaa ne yërmandeem di rëy na ba moo tax limaamu yónnee si ñoom ngir wóolu kon nag sunu histoire la bés bii la woon tey la bàyyi lay duma tubaab yi 40 la ñu woon léeg-léeg nga gis sax gaa yi bind ci nangam ak nangam liñ ñu jàngal ñu fekk ka fi dañ nekk ñeent fukk la ñu woon ñu ne kenn ki bi mu duggee ci géew bi li daloon Abraha ca Kaaba ga moo dal ñeneen kenn mënu duggaate ñay yi saa yu ñu dëgmalee Kaaba gi ñay yi dañuy bañ waaye saa yu ñu dëgmalee pour ñibbi ñay yi nangu tubaab bi itam 39 yëpp ku bëgg a dugg ci géew bi doo mën boo bëggee wëlbati ko rek day yomb ci yow bàyyi laay ak tubaab bi ba yenu ko ba ci kaw dóor ko ci suuf naka àddina bépp xam bàyyi laay nekk fa di laa misoo di wax nii dafa songoo nañ ñu ko waxal ci réew mi nañ ñu ko jottalil ku ko dégg jottalil ko nit ñi bàyyi laay dafa songoo
duma tubaab bi àndaat ak tubaab bi ba Gorée moo tax mooy le seul marabout comme niñ koy tudde bu teg tànkam Gorée te jëmul woon Gorée fa lay tëje wax ji li ko mag ñi si karal wallaahi Congo Belgique wiir wiiri biir géej dañu leen di déggal dañuy dégg bàyyi laay rek duñ ko mas a gis bàyyi laay la ñu jëkk a wax day dem wiir wiir bàyyi laay la ñu jëkk a wax day dem Congo Belgique bii bàyyi laay la ñu jëkk a wax day dem Haïti dañu wax day dem Madagascar kenn ku ci ne nga bind ne fii laay koy déporté fa lañ koy sànni mu ne ñoom ñëpp dañu leen di déggandee dañuy dégg bàyyi laay rek mais duñ ko mas a gis ñu ne lan moo tax mu ne ba gaal gërëngee ca biir lanu gëm jaloore ba Congo Belgique wiir wiir ñoo kër 9 ans après le wiir wiir yi doog a xew maam Doudou Makhtar yàlla na fi yàggati wér ñu ngi ñaanal sunu waajur wii bàyyi ma sa ndaw yàlla yokk ay leeram ndax ñun du lii rek tax ñu leen di ñaanal chaque fajar bu ñu xëyee dañuy lim tour par tour ku ñu xamoon fii nga dëkk fii dañuy lim saw tur fii ñiñ ko bokkaloon ñëpp man noonu laay ñaane diw addiye bi diw ba wàcc ba ñi ñu xam ñëpp bu fekkee dem na ba nga xam ne réer nañ ma ne ak képp koo xam ne jullee naa la rek yàlla na yàlla jotal yoolu ñaan gi kon moom da doon suñu wóolëre mère Marème a ngi nii du sax ñoom tafaa ñoo tax ñu kii mère Marème mii xam ngeen li ma ñii toog xale yi jaay yu bari moom mii ak astu coom ñoom ñoo ko doon créé fii ñëw nañ fi ba tàyyi tudd ci biir kër gi ay doomam taawam yéeg yëpp fi lañ leen